yéete mooy seen jataayu xam-xam bi waxtaanee xarale yi jëm ci tool yi te méngoog jamono ñu ngi ciy ànd ak Astol mi nga xam ni mooy sunu sponsor bu mag di indi engrais araw ak engrais foliaire yu baax yi ci jamono fii ci Sénégal. maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci Mas Agri fas yéene waxtaan ak yéen ci application boobu ñuy fekk ci téléphone yi di tudd Plantix. Plantix nag xarala la maanaam application boo xam ne mën nga ko télécharger ci App Store wala Play Store def ko sa téléphone li ko tax a jóg nag mi ngi jëm ci tool ndax soo fotoo xobu gàncax bi ngay bay moom mën na la wax jàngoro bi ko dab lu ko waral moo xam xob bi moo feebar ndax gunóor moo xam ñàkk ndox la moo xam ferñeent bu mu manqué la wala leneen lu ko war a indil gàllankoor Plantix bi nag moo la ciy dimbale. lii nag lu am solo la ngir xàmmee jàngoro bi dab sa gàncax ak saafara bi ko mën a jëlee foofu bi nga ko téléchargé nag da ngay nangu ni ko français mooy làkk bi nga xam ni moom ngay waxtaanee ak moom bu ko defee mu laaj lay autorisation nga nangul ko mu mën a dugg nag jël photo ak localiser fan la tool bi nekk soo weesoo loolu da ngay ñëw nga tànn gàncax yi nga bëgg xam ni moom ngay topp xool leen ñun nag tànn nañ lu mel ni limon batañse kanja concombre papaya soble kaani wante yii sax mën nga leen soppi saa su la neexee rek changer génnee benn dugal beneen. soo weesoo loolu nag di nga xamal ban xeetu baykat la dégam sa li ngay bay ci pot la yem ci jardin la yem wala tool bu mag la. ñun nag gannaaw limon la ñu tànnoon dinañ xool mu calculer ñu engrais yi ñuy soxla wala mu waxtaanal ñu li jëm ci feebar yi nga xam ne mën nañ dab gàncax gi su fekkee li jëm ci engrais yi la dañuy xool gannaaw ay limon la ñu tànn ñaata taatu limon moo ne ci biir tool bi su ñu jëlee téeméer yi dinañ mën a xam ñaata saaku engrais la ñuy jëfandikoo. ñi nga xam ne nag xarañ nañ lool ci engrais lii moom du leen doy ndax xam na ni am na loo xam ne war na gën a mën a ñoŋ ci engrais yi nga xam ne moo jëm ci tool bi wante lu yàqul dara lu nu mën a defaraat la ci kanam. suñu ñëwee nag ci ruur yi nga xam ne mën nañ dëb gàncax gi moom dinañ wax ruur yi nga xam ne yëpp dina mën a feeñ ci gàncaxu limon moo xam ca limon bi ba muy ndaw la ba muy màgg fu mu toll rek mën na xam xeetu gunóor yi nga xam ne dinañ ko song bu ko defee dina feeñal gunóor yi dox gunóor yi naaw gunóor yi nga xam ne xeetu karaas la ak yeneen ñàkk ndox yi nga xam ne mën na am gàllankoor tamit ci màggaayu gàncax gi muy feeñ ci xob bi yii yëpp di nga ko fi fekk looy gën a toog ci suubu ci këyit bi rek di muy gën a leer ci sa bopp ngir gën a xàmmee gàncax gi ak jafe-jafe gi nga mën dab. suñu woyalee gëstu bi nag ñu jël exemple dañuy bës foofu bëla foofu ñu bind prendre la photo jël ñun sunu benn xobu mango boo xam ne moom la ñuy photo gannaaw bi nu photo xobu mango mi téléphone bi da koy jël jaarale ko ci internet bi yóbbu ko ca kàggu yi nga xam ni fa la Plantix di liggéey mu jël photo bi nga xam ne ñun moom lañ jëlee ci tool bi méngale ko ak photo yoo xam ne mi ngi ko dencoon ci ay kàggoom yooyu nag ci lay mën a xam gàncax gi ban xeetu feebar moo ko dab ndax fu ne ci àddina jël nañ fay photo xobu mango ngir mën a xam feebar boobu lan moo koy waral bu ko defee mu defal ñu proposition suñ duggee ci photo bi nag gis nañ ni sunu photo xob bi ak bi ne ci suuf bi ñu nekk ci kàggu Plantix yi ñoo yem ndax gis ngeen boor yi ni mu soppi ko mel na feebar suñ dellusee nag Plantix dañuy xamal ni xob bi gis nañ ni cat yi dafa mel na lu jaune ak lu xàll neer bi sidit bu dijj bi nga xam ne moo ne ci kaw xob ba wante moom mi ngi verte ba léegi changé wu couleur catu xob yi ñu ngi kotom ba pare gis na ni màggaayu gàncax gi yéex na mu xamal ñu ne nag loolu li koy waral mooy dafa am ferñeent boobu ñu naan potassium boobu la gàncax gi manqué mu defal ñu ay recommandation ni nu léegi dafa leen di jox ay tegtal bi nag mën na loo xam ne ci tos lu jëm maanaam tos yi nga xam ne mën nga ko jàppalee gàncax gi wala tamit yeneen tegtal yoo xam ni ci engrais NPK engrais araw yi lay jëm ngir mën a jëli fi jafe-jafe boobu soo amee nag diagnostic bi su la neexee moom ngay jël nga jàlleel ñu ko ñun yónnee ñu ko ci WhatsApp bi wala nga yónnee ñu ko ci Telegram bi ni ngay yónnee message rek boo ko defee ñun fii ci Mas Agri dinañ xàmmee feebar bi la dab mën a def pexe ngir nga mën a gaaw a jot ci saafara bi.
lu gën a neex loolu nag mooy ci biir Plantix bi mën nga toog nag am benn mbooloo boo xam ni ay xeetu baykat la ñu ne fu ne ci àddina boo xam ni soo amee jafe-jafe rek mën nga jàll foofu bind fa ni leen nangam mooy sama jafe-jafe bi ma sonal sama tool boo ko defee ku ne ci àddina bi nga xam ni xamoon na jàngoro jooju xamoon na pexe bu koy faj mu ñëw wax la ci xalaatam. Gis nañ fii ku naan Daouda Diallo fii ci Tambacounda la ne mi ngi jëfandikoo application bi ngir mën a régler problème am boobu dëkk dab ci màngom bi. bu ko defee feebar bi mën na la ko jox nga jàng ko ci tubaab mbaa mu defal la ko audio nga déglu ko. kon application bi lu am solo la lu mat a télécharger bàyyi sunu téléphone yi la ndax moo lay dimbalee ngir nga mën a xam gàncax gi ban ruur moo ci dugg wala ban gàllankoor moo ko dab. boo ko defee soo ko yónnee Mass Agri ci WhatsApp bi rek yónnee ko mbaa ci Telegram bi rek ñun dinañ mën a xam saafara bi nga xam ne moom méngoo ak sa jàngoro mën a xam njëg li ak def pexe ngir nga jot ci mu gën a gaawee. kon xarit bàyyil xel Plantix nga def ko sa téléphone te foo toll rek del jokkoo ak ñun ci say jafe-jafe incha allah ñu wut saafara bi ñu ànd ci ñoo bokk liggéey bi.